ki nga xamante ne bi moom mooy Mara Niass wax na ci donc démb ak révélation yi nga xamante ne bi am nañu ko. On a vu quand même ñu partagé waat li nga xamante ne bii rek moom mooy boobule vidéo bu mu defoon ak kii di Pape Cheikh Diallo. man du ma toog ak nit kuy fay. ñu déglu ko du ma toog ak nit ku rep. boo may wër doo ma gis laaj ma Macky Sall. kon ñun fii c'est Mara Niass Papa Sané. man du ma toog ak nit kuy fay. du ma toog ak nit ku rep. boo may wër doo ma gis laaj ma Macky Sall. kon ñun fii ñu nekk nii rep ñu duñu fay. du ngeen faatu. yëg déwén koor gi kenn du fi faatu. waaw te place bi waaye gis naa ñu fi tëj kaso de moom. fan ci fii nii. oui. alors. gis naa fi ko fi tëj kaso émission boobu nga xamante ne bii defoon na ko Mara Niass waxoon ci loolu le je me rappelle ndeysaan bés boobu bi mu jógee ci Pape Cheikh Diallo. file la def si woon direct fii la def si direct émission fii ci Feeling Dakar donc mu nekk daanaka daaw ci weeru koor bi ba tey jëlee ça fait 1 an lu ñu firnde rek ne Ngoné Diaba encore une fois seet lu am la gis lu am la. waaw seet lu am la di ko nuyu bu baax au passage. Mara Niass mu Serigne Saliou macha allah te comme ni nga ko waxee daaw bi mu jógee ci émission bi. dafa ñëwaat te am na sax leneen lu mu ci tegaat sa waxaat ko. mu ne ko émission bi dama gis nga koy defee feneen. xam nga bi Pape Cheikh bàyyee li nga xam ne mooy TFM. ñu ne kat bàyyi na waxoon na ko Mara wax na du ko defaat waaye Mara ay waxam neexut a dégg neexut a comprendre parce que visionnaire la dafay gis am na lu ko yàlla may nee na ko di nga ko defee ci feneen wala ci yeneen i anam feneen nga koy defee kon tey bu ñu gisee ci la Pape Cheikh waxoon wax ci wàllum kaso bii mu wax. mu nekk ay mbir yoo xam ne mooy loolu kon Mara Niass visionnaire la seetkat la te am na ay révélation fu mu toog ne li ñuy wax naan day junj rek ay waxam du ko mës a yeggale ci saa su ne mi ngi noonu Niass Koumba Abdallah ñu koy nuyu bu baax di ko ñaanal jàmm kon lii mu wax noonu wàllum seet la wàllum vision la wàllum baatin la li Mara Niass waxoon kon mi ngi noonu toogoon na ak Pape Cheikh Diallo li nga xam ne lu leer la seet dafa am Abdou yow kii Bamba seet dafa am vision la te loo xam ne gis-gis la boo xam ne yàlla suñu borom moo la koy defal boo toogee ci nit rek daf lay wan lu bari kon man dama doon wanee ci moom may toog di gis feebaram di gis ay mbiram yoo xam ne wax naa ko 3 mois muy doog a am ci moom muy doog a loolu doog a ñëw ci moom kon Mara Niass loolu mu waxoon ko ci TFM ba tey kon maanaam émission bi foo koy defee ak foo ko dul defee kon yaakaar naa ne ñëwaat da baax ba am na ci ñoo xam ne dinañ dugg kaso ndax ay waxam jàll am na benn seetkat boo xam ne mi ngi Feeling Dakar bëgg naa daje ak moom boobu yow la doon waxal waaw mu ne parce que boobu révélation yu bari nga daan def ci moom mu ne kooku moom bëgg naa daje ak moom dëgg la macha allah yàlla boole rek macha allah mu génn ci xat-xat yi ndax duñ ko ñaanal kenn parce que wax dëgg yàlla correction la mais daal boo bëggee dégg dëgg Bamba seetlu am wala boy woy na mbuus Pape Cheikh mën nañ ci kii Pape Cheikh su génnee ci yaa génnee na tukki instant bi crédibilité mooy nit ñoom nga ne bu génnee ci li day dem est-ce que dina ko tàllati Pape Cheikh xajatu ci réew mi Bamba vraiment mën na ko est-ce que dina man boog li ne ci man day bu dee moo ne ca moom réew mi moom xajatu fi crédibilité Bamba mooy nit sans dépend la génne woon Pape Mbaye mu jaar ci avion yi dem yoonam dama jàpp ne moo ko nar a génne moom parce que nag Bamba réew mi moom Sénégal nga xam ne yow lu la xas xamal moom la ñëpp yi woowee. waaw moom lañ lay woowee de. dëgg la man jàpp ma ne Pape Cheikh. non foo toog sax foo toll dañ la koy wax. jàpp ma ne Pape Cheikh dina toog TFM ragal naa ne loolu moom jàpp ma ko. parce que dañ ñu daa avoué loolu lañ wax de. xaw ma dëgg la am déet waaye loolu lañ wax. avoué bi moom wax dëgg yàlla. moo ma jaaxal moo jommal comme daa avoué moom nangu na te TFM gëm naa kenn du fa weddil kenn. dëgg yàlla gëm naa ne kon dootuñ ko fa teg. Pape Cheikh am na programme yoo xam ne Bamba yow mi boo ko organisé woon bu dee lii dëggal nañ ko ba condamné ko doo ko ca teg te métier am loolu la woon. li nga tamit est-ce que bu ko jaayatee yow di nga dem jëndi est-ce que leneen ak leneen ak leneen. léegi ah mais déet. parce que doo xam numaat kan moo ne ci ginnaaw Numet xamoo kan moo ne ci ginnaaw Bamba. parce que Numet dafa réew ñu ko Sénégal xamoo kan moo ko doon yónnee parce que nee nañ yëf yi France la tàmbalee kon yëf yi mën naa yaatu. bu la daa bëri doole lii Bamba dafa yàq carrière am maanaam Bamba woyu Pape Cheikh wi amul daaneel laa wax woyam bi fi mu jaar ci télévision nekk xale bu ndaw ba tey jii nga dem ni mais woy bi amul daaneel peccum joolaa la benn galan la amul daaneel barki sëñ Bamba. ñu ngi nuyu joolaa yëpp. woyu pecc mi xam nga ñoom seen pecc benn galan la. Salif rek waaw ñu ngi leen di nuyu. Yolaan Samb joolaa la de. Yolaan Samb Amérique ñu ngi koy nuyu Bamba ku yàlla baaxal nag. Yolaan nit ku baaxul. alors yal na ko yàlla defal jàmm.
merci beaucoup jërëjëfati Ngom Talif bon c'est vrai que Ngoné Diaba donc loolu moo nekkoon li nga xamante ne bii rek mais je rappelle que aussi chat baa ngi wëy ak yow. Ngoné chat bi lu am solo la ñu bàyyi la nga joxe numéro téléphone. 831 37 12. muy seet bi li saxaar bi ni ñu koy waxee ci saa su ne. Seet vision la foo mënta nekk ci àdduna boo ñu woowee. ñu seetal la wax la say sarax wax la say mbir bu dee da nga am ay jafe-jafe am ay blocage am ay yàqu-yàqu si saa su ne boo woowee la voyante du 21e siècle chiffre 3 borom rawaandu ilimaan yi ñu wax la say sarax ci saa su ne ba xam nga ne réew mi dafa bëri ñu possédé. bëri na ñu possédé de. rab ba pare doon ay kilifa. ñi mu sonal ay doon ay kilifa ba pare bëri ñu possédé am ay vice am na ci ñoo xam ne sax yóbbu leen ci affaire lesbienne yóbbu leen ci affaire góor jigéen yóbbu leen ci mais daf leen a yóbbu duñ téye duñu toog ci sëy wala duñu am far nga gis xale bu rafet bu mel ne tàngal nga ne ko bëggoo sëy te du dégg je t'aime day am góor gu jantal coofee nangam mais xoolal bu amee gel nii ñaari fan ñett amul xuloo amul xeex day xëy rek doyal ci yow sànni la. mais Ngoné am na ñu am vice yu doy waar. vice yu doy waar. waaye ay partous ay nekk ak ñaari jigéen. moo gën nekk ak ñaari góor jigéen. nekk ak nangam ay ñaata jigéen wër la. partous moo kii gën nekk fii kii la nekk fële kii la nekk fële. yooyu noonu mais Ngom yooyu noonu tamit baaxul. Ngoné baaxul de man waxuma baax na de waaye dama ne moo gën. góor jigéen moom loo gis moo ko gën. man kay dama ne la moom baax moom fu mu ne bu gën dikkee day taxaw. keroog sama benn xarit daf maa ne ay waay daf maa nee na benn kilifa moom tam moom daal doy na waar bon naa bañ a wax sax parce que tam kilifa bi. lii Bamba kay man damay ragal bu yàggee yàlla baax na amul problème. et puis kilifa yi ñooy gën a am vision. kilifa yi ñooy gën a am vice yu mel noonu maanaam ñi nga xamante ne ay kilifa c'est-à-dire que kon nit ki mën nga doon kilifa ba pare possédé. non dañuy nekk kilifa ba pare possédé am ay vices yoo xam ne yu bon am na ñoo xam ne nangam rek la ñu bëgg am na ñoo xam ne tey dañ ne maanaam du ba yegg ci kaw jigéen mais nangam rek nga may defal. nangam rek nga may am na ñoo xam ne dañ naan du ma ci yegg waaye lii rek laa bëgg. am ay tuuri jigéen am na ñoo xam ne sax dégg naa benn paa boo xam ne kilifa la gëloo mag ci réew mi day lëmbal lëmbal rek la bëgg. lëmbal rek la bëgg. laay la askanu law bi rek la tax nga def sër bu gàtt moom lëmbal rek sër bu gàtt laal ca ñetti cristal. mais am na lëmbal yoo xam ne boo gaaw mën na laa daane de. am na lëmbal saa kat nii. mu tegal la dégg naa ci téléphone am balaa yaakaar la kii ngay lëmbal. lëmbal mooy fii sax. lëmbal yu fort. ñoom loo wax nga ne. am na lëmbal yu fort a fort. nga xam ne soo gaawee egg mën na laa daane de. ah kii non Bamba sénégalais yi ma ne nan ko lu ne. lëmbalu Ngoné Ndiaye rek. lëmbal damaa bëgg a lëmbal la tegal nga ne lëmbalal damaa bëgg a lëmbal ba karam. mu naan la jeexagul de dégg naa dañuy lëmbal ba karam mu ne la jeexagul. waaw boobu barki yeneen tibi mu may la xaalis bu bëri nga ñibbi. ay millions. ci lëmbal. ci lëmbal googu mën na la ci taxe 3 heures de temps loo xam ne fu jeexee dégg naa muy indiwaat. askan wi law beeg. am na law bay juloo rëgëj gënër am na law bay ci mbir cambar nga nekk ci rek lëmbal. rabu fecc kat la yor. barki yeneen lëmbal. Ngom nga ne am na lëmbal yoo xam ne. lëmbal am na lëmbal waaw bii si nga xam ne rek lay woo jox la seeni xaj. ne la sëyee la xaj bi. loolu xewoon na fi Dubaay xewoon na fi Dubaay. waaw yow tamit xale yi jigéen di fa dem. ay waaye wuy ma paa bi nga xam ne sa tubay ju ndaw nga koy jox na fóot lu mu gën a ënd gën koo gënal mu jox la ay millions tubay ju ndaw ji. kii ramassé tubay ndaw. Ngoné Ndourane la ngi dee. am na lëmbal yoo xam ne. waaw nga lëmbal ba karam. lëmbal la bëgg lëmbal gi moom. sama benn xaritu fecckat si mas na ma wax loolu. am na kilifa bu mag bu ko mas a woo ci réew mi ndeysaan. lëmbal la bëggoon. ci gouvernement bi waaw ne ko dama bëgg nga ñëw sama. kon pas lëmbal kay ñëpp xam nañ ko bureau lëmbal. parce que dañuy stressé te dañuy bëgg a stress. mën na ko ci bureau bi rek la mën a lëmbal. te boobu kat nguur gi fi newoon ci la nekkoon. kon Bamba yow xam nga paa bi may wax paa lëmbal ñëpp ko xam. ci bureau ba la ko woo ne ko dama bëgg nga ñëw ci bureau. fa ngay lëmbale bureau bi lëmbalal ma wax. fa ngay lëmbale am ci keneen koo xam ne moom silip lay laaj boo ko joxee mu jël da koy jënd ñaar fukki junni lu mu ënd yi ne mu gën.